Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Goli Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم, شهر لذيذ فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran defenders in this holy month. هريحب بك يا شهر رحمة, هريحب بك يا شهر رمضان, بك أرجي لقاء قرب ربي, بك روحي وقلبي قدس. رمضان مبارك لكل مسلم, شهر لذيذ فيها ينزل القرآن. Happy رمضان to all Muslims, all the Quran is saints in this holy month. Welcome you holy month of Ramadan. I welcome you, O holy man of blessings. Oh, yeah. You are seek nearness to my Creator, for you my soul and heart has been purified. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang lena ni sentur at sentante di lang jati ba. Kom ni mako sa mong dat lama dan mubarak. Kaya nag mo sing program di sing anti ni nga hamle di ka den marlin in di kaya nag mo watan ng yung chi watan for at dine. May anti gas lo di ko dalal buwa haba haba. Di lang ni yun yun sentur at sentante di lang jati na. Di wah ni ngeji ka lo aha. Nenu mutut legi nga toñu te do xamne sax toñ do ko to di balu ñu aka te ko di wone tamit bal na len aka tay nak mom ma bay rek suma anti gas momit mu dal di nuyu sport bi duga ci waxtan bi. Assalamu alaykum anti gas, dalal na la. Wa alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Fatou fayna la jerejef Ramadan Mubarak. Same to you, kontan na torox nga ñewat last year yang ci won biñu def di 5 pillars of Islam ya ibi won sax ndaysan waxtay wéri kon bi ñu ko defalon di la gërëm di la sante bu baax ci lolu jëri jëf gënal ko yalla fay ci amin té nak atti da sëñ bu won rek ñu waxtané koor bi rek ak ci ñu generalize ko rek ci jigeen ñi lepp daal ñu waxtané ko ci wéri koor bi am nañ won awa o wala ni haaf dafa dess rek té nit ñi tamit mang leena ñaan képp ko xamné amna question pour laaj ko anticas rek sen sen leen ma question ci su ko défé ma laaj ko anticas mom tay ñun la fi nekkal té jërëjëf anticas comme ma bay la nga duggal ci waxtaan bi yalla jërëjëf Fatou a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin tubdalo suñ bop ci borom bi subhanahu wa ta'ala julli ci yonentam bu sel bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadhal mahdari wal ta'tufi bi nasratin ta'ti lana bi safar rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi haqqa hamdihi hamdan yuwafi'u ni'amahu wa yukafi'u masida. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fatou jerejef kontan na torop ma ngay nuyu bu baax di la siar di sa njabot di nuyu say bokk di nuyu say xarit di nuyu mbolim julit nak ak fo mu na nek ci wol bi
di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi di nuyu ñepp di leen targal ci wéru tedd wi nga xamne moy wéri koor di gan go xamne dafa gané ci every year di ñew pour set ci ñi nga xamne dañ gëm yalla yalla ñuy wax ci alquranul karim ci suratul baqara mun a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun to kon werwu tedd la wo xamne borom bi subhanahu wa ta'ala moko jox yonnentibi sallallahu alayhi wa sallam mu isil ko julit yi nga xamne dañ ko aya bangi dore ci ya ayyuhal ladzina amanu kon wer wi ombu ñepp dafa omb rek ñi nga xamne dañ gom yalla ta deggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñoñu la wéri koor ñew ci ñom pour lan ñu yokko ci ngom yalla ñu yokko ci ay tar yo xamne nit ki daf koy lambo jëm ak mom de benen wéri koor di ñew gan la go xamne at mu nek mu umba wulisam ñew konkon bunta yi nga xamne seeni borom dañ gëm yalla suñu ubbe mu dugg te mom bu duggé dina bayyi lo xamne su nekkene dom adama bi bayyi na xel wéri koor dina ko bayyi lu bari lo xamne dina ko jëriñu at mi yépp be paré su benen at ñu waté bu déllu ci waté yokkuté rek la ci jëlé waye du ci jëlé wañéku motax nak ñu né wéri koor nak gannaaw nonu la ko yalla téralé muy gan go xamné da fay siyar ci at mu nekk di gan go xamné itamin da fay ñew pour liggéey ci jambi jambi nga xamné dafa gom yalla yalla di ñu firndel benté itamin ni ñu bayyi leen xel né du ne yeen rek la mu sa waral wéri koor yeen ñi nga xamné yene bok ci ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam deug la ñi daan or different lañ daan oré waye ñun ñoo am jégné muy wër di fukki fan fukki ñett fukki fan ci atmi wala ñaar fukki fan ak juroom ñenent ci atmi gannaaw biñu ko yalla warale muy wër nga xamné jox nañu freedom of 11 months muy fukki wër ak benn yo xamné ñu ngi ci lek di naan waxtu wu ñu nexé wër wi ñoo nak mu ne nañ teñku ni nga xamné non la yeneen bindeef yi tamen teñko won before ñun before ummatul islam ñoo ñi tamen dañ daan or ni leen ko yalla santé won do kon nga xamné koor yag na fi waye yag go xamné tamen jëriñ la isil jaam yi motax ki nga xamné nak mom mo ñu isil wëri koor mo faccal ñuko ñetti xaj muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mune shahrun ya wër la wo xamné yalla daf ko xaj ñetti xaj xaj bu ñëk bi muna awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa aakhiruhu hatqun min an-niran kon wala min an-nar kon nga xamne wër wi lambona lu bari li ci gëna important moy dom adama amulo doole amulo kattan munalulo sa bop dara munalulo ken dara motax yalla bur bi ñëkke ci ne ñett fukki fan yu ñëkke yërmandé la because yërmandé yalla bu dalé ci jaam rek jaam daldi am fit jaam daldi ñemeñ jaam daldi mun jaam daldi xam jaam daldi faggo jaam muna def liñ ko sante motax yalla ñëkke ci ne dama leena yirem ne faatu ku sellu rek xamni xif sax dafa yombut waxuma la yeneen yi nekk ci biir wéri koor yi nga xamne sante nañ ko jaam bi pour mu def ko xif rek yombut bo xeye suba be ngon wala suba be becc rek lekko lo rek te fekk teguñ la wéri koor rek
di nga xamne deug deug wéri koor yalla moko mom te moko waral ci jami te moy dimbalé jambi pour mu def ko nga xamne kon fofu yermande ñewna yalla ne man dama leena yërem ci fukki yu ñëkk yi ni ma leen ci yërémé moy dina def ak yeen dank ngeen di min xif dina def ak yeen dank ngeen di min tie sen lammeñ bir bi nga xamne lu ko neexaan mu laaj ci wañ wi legi dañ ko teunk ne ko time bi ngay commencé time bi nga koy jéxal lammeñ wi nga xamne dañ ko tinki won ta waruñ ko wona tinki sax waye daf daan am jamono yo xamne luñu neex ñu genné ci lammeñ wowo yalla ni ñu lammeñ wowo tamen dama bëgg ngeen teunk ko comme ni ngeen ma teunkale bir bi ñuy gor gor lu ci fukk yu ñëk yi pour teunk lammeñ wowo nga xamne dootuñ ci genné yati wax ju ñaaw dootuñ ci jëwati dootuñ ci yaqat deri suñuy nawlé dootuñ ci waxati wax ju ñaaw ñukoy jëm ci fukk yu ñëk yi mu dess benen bi muy bot lu ko neex la daan xool fu ko neex la daan xool yalla ne ko dama bëgg na nga teunk ko momi tamine muy xool fi ma neex lutut nga ag fi nga xamne itamine mun lo ci dara te fofu lolo neex yalla ne do genné ci biir mbedd mi di nga gis lo xamne woru loko wona xol waye lolo neex yalla because fofu la yalla teunk nga xol li la yalla teunk fofu te nga émalé ci ci la ngay xol to kon fofu tamine teunkal nañ la ne la cër yi dañ wara or tank bi fu la neex nga daan dem yalla ne dama bëgg tank bobu tamine nga teunkal mako mu em ci farata yi nga xamne mom nga wara dox farata yoy nonu kenn gennewut ci ne jambi mën na liggéey jambi mën na dem ci jumaaja jambi mën na siyaré ji mbokam jambi mën na dimbalé ak njobotam jambi mën na dem ci ay mbokam ci dox bo xamné fi farata la do kon tank bi tamen yalla teunkalona lako yalla teunkanona la sa loxo bi nga xamne amna ño xamne sen loxo bi momuñ ko lu len neex laal ci laalin wo xamne du wut sen alel lañuy laal way aleli jambur lañuy jël yalla ne dama bëgg tamen nga jang ci wër wi ci fukk yu ñëk yi ne loxo bobu nonu dama bëgg nga teunkal mako yaral mako bi nga xamne su wër wi jéxé di nga yobuale yobal bobu nonu lammeñ ñu doto ci tuddu lu ñaaw dama bëgg nga continue ko bot bi doto ci xol lu ñaaw dama bëgg nga continue ko ludd lu la not rek tank bi dama bëgg nga ci dox lu iiw ku nekk xam na ko ku continue ak lolu di nga am yar bu rafet mu ne la loxo yi tamen dama bëgg nga ci laal li nga xamne mo la bëgg momi tamen su bobay tamen kon yaangi yar cëri waye ndikati yar cëri rek doyut ci ramadan ni nga yare biir bi nonu nga yare cëri yoyu nonu yalla ne kon mal gëna baax ndega mang lay sante ngay jëm mani tamen dina la yokal graat nañ dem moy yokal benen fukk muy ñaar fukel ci bir wéri koor ñaar fukel bobu yalla tuddé ko maghfira ak njéggal because jambi amna tolof tolof yo xamné yang ko nekké won té xamuloko yang ko nekké won té mënulo ci won dara sax because amulo won lu la dimbalé yalla mune ma isi wér wi wér wi ni mu ñoo ko dimbalé la ci lolu to su boba nak dootuñ jëfëndeko ci cër yi because cër yi yang ko doon jëfëndeko ci fukk yu ñëk yi diko jéema yar diko jéema dimbandeko pour nga ag fan ci xol bi nga xamné mom la yalla soxla de xol bobu bu baaxé rek lepp dal di baax bu baaxé rek lepp dar di jak xol bi ne yalla yalla ne nañ muuf kon ci yermandé fofu kenn mënu fa ag lu du yermandé yow ci sa bop mënu lo lamba daj ko kenn mënu ta lambane suma xol bi ni la mel
xam nga fi mu tollu waye xamulo nu mel xamulo element yi ci nek yi nga xamne mom mo wara jeriñ jam bi ci kanam yalla lan mo wara jeriñ jam bi be jam bi nek jam bu baax kon jam bobu nonu nit na yalla dimbalé ko pour diko jéggal nak yi nga xamne moy yi neubbu mi nga xamne ci bir xol la nek ne xol neena jamono jo bakare rek yalla da fay bind dot bu ñuul ci xol bobu nonu motax legol lek nga dem bem yag nga gis nit nga ne ki xola xol bu bon la amé wala nga deg ñun ci suñu Gambie ga wala suñu Senegal nga ni ñu ne xol bi dafa ñuul because tombe yi fa yalla don di tombe nonu ci bakkar yi nga xamne mom la jam bi don di togo diko jëfëndiko jamono ju nek ci muy bakkar yo xamne dañ neubbu ne mën nga neubbu ku nek waye mënulo neubbu yalla bakkar yoyu yalla diko def dot dot ci sa xol bi be xol bi muru be xol bi danaka mënatu de gis li nga xamne moy jeriñ bi taxone yalla bind ko su ko defé nak yalla dila dimbalé wat fofu nonu ci fukka yoyu nonu pour lan nga genn ci xol bu tilim bobu xol bu tilim bobu nonu yalla dila jéggal sayu julle nga daldi dekk sa loxo yi yalla ñaan ko mo xam loko ñaan rek bo selale ci ñaan gi nga koy ñaan te nga degg ci li nga koy ñaan rek yalla daldi la may motax wéru bax la su ko defé ngay ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mo xam loko mëna ñaan nak mom momit fulla la am li nga koy ñaan bu gisene mérito nga ko dina la ko jox motax ñu ne jamono bu nek rek jam bi balay jakarlo ak boromam ne jema setal bopam ni nga xamne ni ngay setale sa bop ci la pour jëm ci julli di japp be nga set wala nga sangu be nga set nga sol yere yu set taxaw fu set jakarlo fu set nek ci fu set di jamu yalla lolu simbul rek bu la yalla isil won la ne bu gëna lu uppal li ci bëreb bi waye dafa bëgg ci sa biir yow nga mel ko yow soko melé tu boba yow da ngay melni yow yaay bëreb bi te yaagne bëreb bi sax waaw su ko défé nga commencé nak or gi jamono joy dog di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala ak jéggalam di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu jubal la di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu tegg siratal mustaqim ngay ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu labal la ngay ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu rafetal say jikko mu baxal sa melokan su ko defé nga continuer lolu ci lo nek rek yaangi ñaan yalla wër wi ñun ñep xam nañ ne wëru jaamu yalla la motax fo ñu fekk rek ñu ngi julli ñu ngi ñaan ñu ngi saraxé ñu ngi balé ñu ngi wax né bal ma ak ñu ngi def lu nekk rek pour lan djublu rek né pour ñu ni tamen yalla defal ñuko dama lo wax rek sa bop nga ci djublu djublu wulo ci kenn because yalla mo la gëna ba yow bo balé ben yalla bal la fukk yow bo mayé ben yalla may la fukk yow lo mëna def rek yalla defal la lu upp li nga xamné mom nga don def te wër wi nañ xamné wër wo xamné la yalla néna man mako mom lu nek rek dina yonné ñu fayal mako dina yonné ciek né len fayal len ma place sangam fayal len ma nangam fayal len ma na ay wër koor bokku ci yalla néna as-sawmu li wa ana ajzi bihi or mako mom te makoy fayal suma bop te sumay fay damay fay di yok be fam manexé do kon degam lol la kon wéru barké la mota gaay diko oyé wéru xama province wala lañ ko na xama nak pour yok bonus way man dama ni dedet wéru wo xamné la dafa ñew pour nga jagalu pour nga wara gëna bax pour nga wara continuer ak bonus bobu ngaay jëlé ci biir wéru ni woru ta nekane bu wer wi jeexé rek bonus bi jeex nga dal di ñak commencer wat 0 di doré 0 dedet dafa wara nek wer wo xamni li ngi ci jëlé ay bagage lay nek bagage yoyu nonu na la oor ne la yalla dafa bëgg nga yobbu walé ko dewen
nga xamne bu dewe ñewé mu fekk la nga gëna baax su ko défé momi tamit mu gën la yokal etiyabo so kon liñuy ñaan ak liñuy saraxé liñuy joxé yépp ak liñuy jaamu yépp ak liñuy def yépp ndekete jublu wuñ ci dara lu moy ñu bëgg yalla jéggal ñu yalla nak néna man ku baax la yoyu nonu yépp boko jémé ci man tam deggu ci yow man tamen dina la jéggal to ma isil la fukk yu mujjé yi ci la laylatul qadr nek guddi go xamné ben guddi la rek kuko xamone rek wèr wi yépp dang koy romb wéy su nekkone né yalla digalul lako waye yalla daf ñu digal né nañ def wèr wi yépp bé bañuy gisé né wèr bi feñaat na do kon fukk yoyu nonu yi nga xamné dafa mujjé yalla neena ben guddeng ci guddi go xamne khairun min alf shahrin to demé yang ko fekk ci suratul qadr mu fi yalla di waxe subhanahu wa ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim laylatul qadr khairun min alf shahrin guddi la go xamne mo gën junne wer yalla dore ko nak ni inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khairun min alf shahr tanazzalul malaikatu waruhu fihi min kulli amrin salamun hiya hatta matla'al fajr guddi la go xamne yalla neena ila wacce alquran lepp nak bo demé ci bir suratul baqara yalla ng la wax ni la ci wèr wi la wacce alquran way fi la ko yalla teñké yépp dexeñ ko wacce ko ci baytul mahmur nga xamné fofu lañu koy jëlé ji wala ñi diko wax baytul izza fofu lañuy dem di fofu la yonnati bi sallallahu alayhi wasallam don jibril don baganté di tibbi aya yi ak sura yi diko isil sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam way yalla ci bopam neena ci wèr wi la wacce alquran kon nak ci wèr wi la yalla wacce alquranul karim motax gaay yi fo len fek rek ñi nga xamne ñoom arifina lañ duñ sour ci alquranul karim li nga xamne non la way xifi di ñaka souré ci lek nga xamne bu xifé lek goko tégal mu lek ko ñi nga xamne itamin dañ bëgg yalla soppi yalla ñoom itamin duñu sour ci alquran ci wër wi ni fo len fek rek alquran ak ci seen bor fo len fek rek ñi ngi jang alquran fo len fek rek ñu ngi sétantal alquran pour len njëriñu alquran ak liñu ci yalla wax ak ci wèr wi nga xamné ci la wacc muy wèru barké wi ni yalla bur bi subhanahu wa ta'ala ben guddeng ci guddi go xamné mo gën junné wèr biñu ko konté years and some months 4 months or 3 months comme niko gaay di waxé waye yalla bur bi subhanahu wa ta'ala ñi nga xamne dañu andu nak yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan xalaat ne amna ñu leen fi ñeekoon because diina bo ci duggé be yalla fess la ñor la doy la lo def rek dang koy xépp da ngay koy yokku fo tollu da ngay bëgg mbir mi gëna yokku ñoñu xër gi ñu xéron naan ay way amna generation bo xamne ñoo fi nekkon ñoñu dañ daan dundu ay jinné at ñi dañ daan dundu ay juroom ñetti téméré at ñi dañ daan dundu ay juroomi téméré at ñi dañ daan dundu nangami at waye ñun nak yonnent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu wax ñun lolu dal fokk naane pour ñun ñi satisfied def ci li yalla bëgg fokk naane ñun duñu ko mun because yonnent bi sallallahu alayhi wasallam neena bayn أعمار أمتي بين 60 و 70 ثم أمة بلا لي تي اوب تي نيوم تي ديغانتي جوروم بن فكي ات اك جوروم نيار فكي ات رك لنج في ديف دال دي غانيو بيكوز لول لا يالا دوغال تي نيوم اول دو ناك دوني ام فوفو امنا نيوي دوند بي ايغ تيمير اك دارا واي داف ني لي اوب تي نيوم لولو لا ني دوند باي سوف صحابه يدال دي خيب لولو ne ñun suñu fekke won li
yalla ne len ma len gëna bax ndigam da ngeen ma bëgg bay ene lo xamne meyon na ko ñeneen ñu doon ko jaam ñu doon mako jaamo tay man dina len may benn guddii rek ci benn wër rek do len ko jaamore rek ngeen egg melni jaamu ngeen jurum ñetti téméré at ak ñetti at ak ñeneenti wër wala ñetti wër wala ñetti wër ak dara to kon moy guddii gogu nga xamni mo mujjii ci fukk yu mujjee yi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam dafna altamisuha fi asr al-awaqir min ramadan fuglu len ko bayyi len ko xel ci fukk yu mujjee yi way kilifa yu bari nak bayyi nañ xel setlu ko ñoom seen dund lepp yalla la won boole wuñ ko won dara amuñ benn tapale aduna amuñ benn mbosoori aduna ludul lo xamne yalla rek mo len ñoron te ci lañ taxawon te ci lañ nekkon di lañ jéxal seen dund yépp ñoom upp ci ñoom neenañ ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci biir wéri koor wi mo guddii gogo nona moy guddii laylatul qadri waaw to kon guddii gogo ku dajé mom rek kon dasmin li nga don sakku yep yalla mayna lako kilifa yu bax ine emuñ fofu de way ñom dañ fokk ne sax guddii gu nek rek laylatul qadri la because bo deme be sel be set be jog ci li nga xamne mo kale do adama yep li nga xamne mo isi ñak ci kaw suuf li nga xamne mo isi choono ci kaw suuf li nga xamne mo isi fitna ci kaw suuf li nga xamne mo isi jaaxle bi nga xamne mom la doom adama yi dund yep moy lendemi ñak yalla gi ñuy ñuy nek ni dundatuñ ci leer yalla li ñuy dund yeb darkness la lendem gogu nonu nak mo ñu bare lendem gogu nak ku dem bi xëtt ko nak bi genn nako nak alhamdulillah rabbil alamin tu boba melna ni yow yalla dimbali na la de nga raw li nga xamne mom la very cool new bu jagal ci doomi adama bi muy julit bi gom alquran ñetti nit la o ya ayyuhallazina amanu ñi nga xamne dañ gom ak ñi nga xamne dañ weddi ak ñi nga xamne dañ nafiq ñooñu la yalla o to kon nak jambi warna boole bopam always ni nga jombalé sa bop ne jombana def nangam jombana ñu xamal na jomb ko ci yalla boko jombé ci yalla rek yalla dal di la jombalé lu nekk mom moy tek over yow do amatu lo choice mom moy tek over bu baax rek mo la fay duggal bu ñaaw rek mo la koy neub be do ko yek sax kon lolu jarna gor gorlu te egg ci niveau bobu to kon fatu waxna lu bari xana ma taxaw fofu xala xam lo bëgga jërëjëf antigas content na trop ci li nga commencé ak li nga ñu tégal ci table bi jërëjëf film nga ñu tatti desi naka la fa nekké force teni middle bi ak ending bi yëpp ma duggu na ci lettre xadi tuti parce que jigeen ñi dinañ dé faral di laccé question bobu laccé won nañ ko last year ma indi waat ko rek moy ni time li rek haddu bu fekke ya nge gis bax naka ngay def ak lolu wa laylatul qadr mom guddila go xamne dañ ci jaamu yalla liñ ci gëna bëgg moy qiyamul layli taxaw gogu nga xamne mom la jaamu yalla yi di nafi la guddi nga xamne ñu ci ëpp dañuy def sen nafi la be par teud tuti jog def qiyamul layli su nekké né yalla fekk na né yow amulo tet gi pour def ko taw mën nga def lenen mën nga sikar tuddi yalla ci yi nga xamné duut yi ñi ut digal duut tuddi yalla yi nga xamné dañuy special yi nga xamné dañ ci joxe digal yoyu mën na nit na nga set am lenen yo xamné mën nga ko def te du nit lolu bente itamen amna yenen yo xamne mën nga ko def moy nga tarxe lu am solo wala nga lele lu am solo way guddila go xamne li ci upp yep ñaan la
because yalla lim ñu wax ci layla ci suratul qadr moy tanazzalul malaikatu malaika yi dañ ci wacc ci guddii gogu nonu dañ ci wacc jibril day wacc and ak ñom te moy ruhu moy sen boss dafa and ak ñom ci guddii gogu nonu ak yenen ak yenen ak yenen yo xamne xejna jaam du ko mëna tuddu sax wala bot lot na ci pour gis ko lu ñi nga xamne yalla may na len boti xol ñu mëna gis xam ragne waye guddila go xamne nit ki mëna ci tok sax even setulo sax nga tok di ñaan yalla rek yalla mom mo gëna xam li nekk ci suñu biir to kon ñaanal saraxel defal lu baax waye togal nga ñaan li nga bëgg ñaan yalla yépp waaw su boba melna ni am nga li nekk ci guddigi yépp because guddigi nekku julli rek waye lu nekka nekk ci biiram lo xamne jamm bi mën nako def ay nit ñi mën nañu dajalo nekk benn place di wétalante sax di joxe di julli di sikar di joxe ay dok di ko ci ñaan wala nga ci jang alquran ci ñi nga xamne mën nañ ko ñi ko mënu tamen mën nañu téwé di wax amin yoyu nonu yépp da fay jëriñ jamm bi nga xamne dafa bëgga jégeñ yalla because jamm bi sa yu jégeñé ki jégeñ yalla rek wala ki nga xamne mu ngi ci yoon wi rek dafa melni daf lay wal mu ngi melni rek yow mu togo nak ku yaramam tang rek nim lay walé tangay bobu ko ki tamen jam bi nga xamne itamen mu ngi fobu jom ci yalla ki and ak mom itamen lolou rek ngay daldi am ci mom because da nga gina am bugga bugga lim nekk pour yawit nga nekk ci lolou te su boba daf la xatiale ci li nga mëna gis waye li nga mëna gisut sax mën na la jox lu upp li nga fokk dirije batay rek ñuy wax ci mbax amna ku laté won tamit ne bu fekke ne ya nga gis mbax dem éta amna ñu xal di nga gis the 7 days dafay mu dal di continue wala mu daga continue wat ndax mën nañu sangu set commencer julli ndax tamit mën nañu commencer or bu fekke passé na 7 days dedet because mbax mom fok rek bu nekké né 7 days nga daan am wala 8 days nga am fok nga dem be yoyu nonu yépp jeex 7 days yoyu nonu yépp jeex dem or la né 7 nga wécc so setul wécc nak nga continuer be am fukki fan ak juroom su nekké né dañul nak su boba ci nga soga sango nga commencer or ak julli nga xamné fébar la waye xëna dama daan gis 4 days légui ma ngi ci 6 days waye gis na ne ben tay mu ngay ñew gis parewuma su boba tamen da ngay continuer bayiko be mo tetal bopam nga soga sangu bem set nga commencer fas ene or su boba da nga fasat ene bu es pour continuer wa de des ki korge waxon nañ ko ne comme ni su wer koor doré julit bi yonnati bi sallallahu alaihi wasallam neena liko gëna noppal moy su wer wi doré guddigu ñëkk gi guddigu important la guddigu gu nonu nga défé sa niyé fi nga défé sa éné tok ni éné na ci katani yalla or la yalla wéram wi bé mu jéx nudu ndok dalma su la ndok dalé ci digënté bi nak su boba nga éné waat éné bu ess mata ñu né éné bu ñëkk bi lu important la because légo lé nit ki mën na tëdd rek nelaw kof ko mu dem du éw bé fajar jot su boba niyam dafa nekkane dina soké waye su fekkon né yow def nga niyé ci doori ni wër bi su boba so continue tëdd sax yow amon nga niyé already lu du dog na waat rek so bu dogaté rek da nga toga rek nga fasat éné bu ess né dama continue di dess ci wër bi be fama yalla di joxe ndok wala galankor waye sudu lolou fasna ene ci carton yalla or li dess ci wer wi boba nonu ngay def batay rek ñu wax ci waxtani jigen rek am ci ni sona laj tamit ne ni fekke ne da nga sey bala or bi commencé wala bala xeda bi nga sey ndax war nga dem sangu set wala ndax mën nga continuer nelaw bosu bosu doga sangu set ndax or jappana da japp waaw or mom ak sangu set amul nothing to do with each other
legi bu nekkene da nga o da nga amé janaba ci goudi bot set e wala munulo jog sangu oldo sangu won mo gel nak bu nekkone mun nga ko nga sangu bala fajar bi di jot because bula fajar bi raw bula farata fajar bi raw ko defé nga mune julli fajar waye su nekkene ne yalla daf la note be munulo jog su boba so ewo da ngay dem sangu fay sa bori julli bi waye or gi da ngay continuer or gi mom ba fajar bi doore rek ci nga commencer or so fanano e janna ba da nga xey rek nga sangu fajar bori julli bi di jigalu nak ci question yi ni ñew ko daan sen rek amu sale yu jigen la ci la bok yonen ko jangale sallallahu alaihi wasallam am commencé non tamit mune bu fekke ne yange nampal way nampal nga be ega 1 year already way yange nampal ndax batay da nga wara or ndax mun nga jallale or bi dedet boba oral nak because 1 year mom deug deug bari na xale bi mun na lek dara xale bi mun na lek wa mun na lek dara because nampal gi mom du ci yaay bi nampal gi mom waxu ne yaay bi loru xana mu ne ko ne yaay bi dafa febar da dom bi tamin lotta munanguta am fu mu jele lek gu ko sour luddu ci yaay bi su boba ñom ñaar ñepp lañuy wax ne ñom la lifel waye su nekké nak ne yaay ba ngi wër dara jotu ko su boba nampal bi dom bi motax mom muy dok wa dom bi tax muy dok waye dom bi nak ki nga xamne motax ngay dok su démé bi mëna lek mburu wala mu mëna lek ruy wala mu mëna lek leneen su boba yow dang koy outal lo xamne moko yokal lekam bi yow ngay or su bugge mos ci wène bi mu ñow mos lu mëna mos rek li ci dess nga bayiko mu jekali ko ci lek bi koku da fay or mo wax deug yalla su nekk ne okay am ku laté won tan ko ma sama message di laté mu né dafa amone appointment pour poser implant way appointment bi dafa amone appointment pour posé lifin family planning implant waay mu tombé ci wéri koor bi la ko wara def légui muy laccé fofu no bis bu koy def nonou té muy or ndax or bobu dagal na ndax dagal wa moy biñuy fixé souf waaw bobu dega sun munon mo bay bé after wéri koor bi waaw so bobu da mo don gëna lifin dal mo don gëna bax dal okay am ko musa laté mune de ñin ci wéri koor ñu naan balma aha way ñi japp rek ne yeen nañu yalla boole bal aha wala yeen nama yalla bal aha légui seen digënté ñoom ak yalla yalla mu neena jegal akhabou way ñom seen digante ñomi neen ndax yalla dina jegalé akhabou waaw yalla mom akham ak yalla ak neexabalu yalla mën nga ko togn légui ni rek nga jog rek suka rek ne ko bal mo bal la way nak sa moromi doomi adama koku da nga wara deggu ci mom fofu mo fofu la problème bi nekk because fofu moy fi nga xamne yalla yona mu ne nekut ci daf len ko baye waaw oldo ki nga xamne yag naka jotey nek na sen digante yow nga bëgg ko balu akha gatu lolu nek fa te mal nga ne ko balal ma akha jegal ma su nekke ne mom nanguna la jegal yow am nga tiyabo momin amna tiyabo su nekké né mom nangou la djégal nak su boba yow wunyékul né yalla def na li ma santone wayé man ma ngi djégalu man nga outal ma djégal ci mom su boba dotu doxati sa digënté ak mom wayé sa digënté ak sa borom lay nekk so motax nak légo lé nga gis nit dang nit joté ngay out djégal ci mom bé sona legole nga top nit ki ay ñaar ñetti yoon be lu ko oppa sax diko ut jegal ci mom muy la tutal wala muy la soufel wala muy la doyadilo dem pour la ne yow mi ki pare wut la jegal su baba tamit lu la fa fek ya ko togn so dama fan lima fi moy nga bayiko mu dem
ki nga ne jéggal ma ñaari yoon daal nangu daal xamal ne xoli jullitam des na because jullit bi bu la sa morom jullit ne jéggal ma at least war nga ko mëna jéggal waaw so su bañé nak su boba nga xamne xoli jullitam des na su nekké ne itamine jéggal na la ci lamagn te minu ko ci xolam bi itamine su boba yow itamine yow sa mbir nekkatu ci because yow li nga dégg rek lool nga gom te lool moy dëgg itamine so mom lam min ci xolam bi na mom mo xam digantem ak boromam way yow li nga yeg rek te deg ko rek gom ko mata yonnati bi sallallahu alaihi wasallam mun qatlatani ñaari mbirangi ni dara gën ko bax nak ñu ne ko moy lan mun rafet njort ci yalla ak rafet njort ci jami yalla yi waaw so bo rafeté njort ci yalla rek baxna bo rafeté njort ci jami yalla yi liñ la wax ñom suñ ko gëmé baxna yow rafetal njort rek ne man gom na am ko laté the importance of forgiveness jeriñ ak important yi ko laj wax nit mo jigal la akha dafa important torop because li ci gëna metti moy duñ dem aljana ta payanté wuñ suñ ak yiñ fi jëlé ci aduna ellek bala ñuy dem aljana yalla dina paye ko mbollem ak yi nga xamne mom lañ amé lon jami yalla yi yalla dina ko genné ci hasanati jami so mota jambu nek war nga bayyi sa xel fi ci aduna xamne liggey fi nak be bëgga dé elek sibit nga dem ak joju nonu yépp wala liggey bobu nonu yépp dem ci ak jambur yi lolu jambu nek war nga ko bayyi xel so mota always dal li nga xamne moy dox digante nit ki ak nit ki na fekk ne sudut mistake la wax de lego leg nak mistake bunte ñak waye sudut mistake nit ki warna di hisab bopam fum tollu pour bu dugg ci yi nga xamne daf lay lor elek yi nga xamne daf lay yakal elek waaw so yoy jambi warna ko bayyi xel bu baakha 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 waaw wa ñu ñu ci nak la meñu tout rek ci ñi nga xamné yalla daf leen jégal ci wéri koor bu ñu oor waaw yalla mom ñi mu jégal mom moy ñi nga xamné dañ fébar waaw ñoo ñu yalla daf leen jégal muy fébar bo xamné du fébar bu wërati ñoo ñu yalla neena jégal na leen pour bu ñu oor waye nak su nekké ne am nañ lu ñu natta moy lo xamne mën na dundal nit every day ci bi may record bi jexé nañ ko génné every day ñu jox ko kan ki nga xamne dafa ñak ta amul lu mu dundé ñu jox ko koku ñun fi biñ ko naté different juma la juma yi né nañ 60 corona la yenen juma yi né 50 corona mom moy sur nit every day so su baba ñoñu su nekké né yalla may na len ñu am dañuy natt waye nak na fekk mu nekk fièvre bo xamne dafa chronique du wër mukk ta mënuta and ak or wala mu nekk magget go xamne mënatu da and ak koor am nga weakness bo xamne mënatu lo am ben doole pour or wala katan pour or su boba yalla mayna la yow natt mo la war waaw sudu lolu ñi nga xamne dañuy tukki ñoo ñu tamen yalla mayna len pour ñu ñak or muy tukki gu sori ta boole ko ak ciono su baba tamen ñoomit mën nañu ñak or waye ñoom nak bes yi ñuy dog ñoom dañ koy fay indi jet bi bu wër ko bi passé wa ñoom dañuy fay ñoom okay wala ñi nga xamne dañuy nampal ñi nga xamne tamen dañuy nampal comme lire bu toy xep nga xamne amu ten fu muy jele lek te yow bo oré mom du mëna lek wala do am soob bu doy su boba ko ki tamen da ngay dok su wéri koor bi passé nga fay wala ki nga xamne dafa ombu bu 10 bo xamne itamen bu oré loru su boba mom itamen bu mu or da fay dok way bu wéri koor bi passé mom it da fay fay ci bijet bi waaw wala ki nga xamne dafa gis periodam ko kita min dafa dog de sim gis periodam
su période bi passé mu fay ko ak ki nga xamné tamit dafa amé dérèti wusine setangut ta am carton bu mu oré mom mënuta or ando amna carton bu mënuta or waye da fay dok bu wèr wi jéxé mu fay wèr wi jéxé mu fay mashallah jëssu wat ak ci lolu because question bi bu moko laté am na ma ci jël bu bari lo xamni xam nga question légui nga laté ko ñu answer na ko mu daldi yaati ma jëlé na ci léna wax na ci ki nga xamné da fay breastfeed ak ki nga xamné dafa ubba ñaan ñu yalla jigal na leen or bi ñu ñu dama bëgg laacc ndax ñom tamit dañu jox new doole ndax ñu jox ñom dañuy fay ñom dañu fay ak ki umba ak ki am dereti wasin ak ki tukki ñoo ñi ñep dañuy fay waaw ñep dañuy fay ci wéru ko bi passé dañuy fay ñi nga xamné ñoo magget be amatuñ ben carton buñu oré ñoñu suñu amé ñom ñoy joxe mudda ak ki nga xamné dafa am chronic fever bo xamné du wër mukk té amul ben carton amul ben pexé bo xamné mën nako def pour tape pour or baba momi tamen da fay mudd su nekké na amnako su démé be amuko na be amuko nak su baba ñaan rek ci yalla waaw betay rek ma dal diko yaatal ci tokal len polo len ci li ngeen day def ni sen liguey bo te machallah last year amonal ma ci degon rek te ko dayo ya ko xon ma dal di dugat ci frigo rek parce que fatelako na pour ñu fatelako rek askan ni nga xamne ñi ngay sétan da gën len koy firé da nga né fofu ci oslo amna jumaa yi wax né ci corona la am jumaa yi wax né Denmark amna ñu wax né ci corona amna ñu wax né 60 corona la pour ñi nga wara dundal bu féké yow waro or pour nga léraal lañ ko rek parce que su féké yow yaangi fi ci Europe bi nekkulo Gambia parce que amna ñu nga xamné min lañ lo xamné dañuy yone xaaliss waye dañuy yone l'équivalent du dëkk ba nga xamné nekkul fa comme Gambia ko te xamna lu waxtaanon lañ ko so dama bëgg nga léraal nit ñi ñaata lañ wara yone waaw su boba li 60 bi nekka in Gambia rek lolu nga joxe daya because Gambia xagna nit ki bu amé $100 wala $50 kena nit mëna ci lek fokk naane waye nak su nekké ne yaangi Denmark su boba da nga yone 60 bi yépp ta boko yone payment bi doko ci génné par exemple 60 bi yépp mo wara dem because yow fi nga nek di liggéey fi nga nek di an xaaliss so yow li nga wara dundé fi ni lolu nga jël yobou ko fele ta su boba su nekké ne da nga am ne yow wèr bi yépp mënulo ci dara yow da nga fièvre chronic fièvre wèr bi yépp yow or na la né do or ta yow do mëna yone 60 every day because dañ nga génné every day mo gëna baax so way legui yow do meuna yone everyday 60 su boba da nga jël amount bi yépp nga bolé ko nga yone ko Gambia one time su ko défé nga sét nit ko xamné soxla nako deug nga jox ko jëm joju non su turan jobotam ci koor gi be wér yépp jeex su boba yow non nga def waaw nga bal ma nak ma dugg fo xamné dina sensitive touti di ci jéggalu akha rek moy né nga dimbalé ñu rek ñu édda ñu mbokk yi nga xamné ñom ñu nekk Gambia ñun mi nekk fi dal di jël 60 corona bobu di leen ko yonné pour ñu dundalé ko nit ben fan mu né ñom ñu dal di jël ci xaaliss bi wañi ko buñ joxé 60 bi parce que dañu xol né 50 doyna ko ko bur bi sét xam nga loolu yëp da fay am antigas wa loolu amna motax comme lima day wax fi rek mané so yone yow ene bi nga am ci sa xol bi rek yow lolu yalla feynako already da joxegulo sax su boba yow yaay o ki nga xamné mom nga jox anel bi té ko li sa digënté ak sa borom la man li lama yalla sante
to lina genné amna kuma yaakar né mom soxla nako torop dama bëgg nga dem joxal mako su nekké né olu nga jëm joju nonu légoleg nak halis dafa sensitive té dafa temti sama ta man ci suma jëmi bop man suma démé bé yoni nit ci nit man dama la méyalé ñëkk dama la né nangam la la yoné dé nga dama wa ané né jëlal nangam nangam bi ci dess jël ko nga jox ko dig am nga psychological amna lo wax ci brénam bi ñu mëna dégga sama ta fofu dafa graw torop légoleg bo yoné nit yobul ma rek dama bu la damé bopi koñ rek dafna ah am nga do fofu jarna baye xel bu baax su nekene yalla dimbalé na la be nga am lu uppali nga yone nga meyalé ko momi tamen pour rek génné ci xelam tudut lolu amna family yo xamné deug deug man suma léna yone bëgguma sax suma mbokk yi sax yek né man ma ngi léna yone man dama léna yone direct mu dem ci ñoom ñom ñu jëlal ko seen boppa kenn du yek da lol tamine fogna mo gina tuturlu mo gina bax tamine ko defé mom dina ci contane torop te itamine sutura nga ko sutura bo xamné ñu bari duñ xamné ci ñu jox nako waye yalla mi nga xamné mom moy nangu jëf mom xamné ni yow joxé nga waaw te mom dina la fay te yow di nga xamné borom bi dina la fay yow sa bop so su baba jarut nga doxale ken ci digante bi su nekké nak jëmmé yi nga xamné ñoom mënu ñoo dem jëlali seen bop wala amuñ ku leen jëlani wala mënuñ ci dara su baba nga yoni ki nga xamné mom mo xam te su baba tamen comme li xalé yi di wax rek nga génné boti ñamam ak jox ko okay waaw digala ma sha Allah ñé dañ né wéri koor té bañ né wéri koor yalla dal di ci bolé ben sarhé ben joxé wér bu sel la lepp lu baax wax nañ ko ci wayé nak surtout ma ñu jigéen ñi ay dañ né wéri koor ñu ko dé défé ligé antitas bu né uppa lool surtout ma yaaxa gi ñé wéri koor wéri sarhé dañ ko jël opon awasal togga togga yu bare mu oor ñu né ñepp diñ ko mëna lek way end up yaako fofu non fofu nit ki saraxé wut fofu nit ki dafa yaaka dafa yaaka because li nga togg di tek ci sa bir nek lolu yaaka la ma jox la ben example rek sayyidatuna aisha jabar yonent bi radiyallahu anha musna rendilu xeyna xar la wala de la xawma dañ la gatt rek mune gaay yobulen gaay di saraxé be nga xamné la ca dess dal lu tuti la do legi mune gaay togalen gaay na ko ñun ñu togal lu ndaw li dara daf ci dess mune isilen ma set gaay isil ko ñu nako yow jël nga yaafa bi yow nga saraxé ko be war nga la ñoo ñu togal lu ndaw li la dem moy suñ boss li fi dess modut suñ boss so kon nit ki limuy togg di tek bir negam di dajale lek yu bari yoy because xelam me si neka lolu yaqala lolu bokku ci tabe gi nga xamne mom lañ wax ne sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam dafa tabe won because dañ ne yonentibi sallallahu alaihi wasallam ku tabe la won waye nak ci wéri koor la daan gëna tabe dafa ci wéri koor dafa tabe be melni ngalawi ci la wër buy uppa ni muy gawé non la daan gawé ci ekati jox jam yalla yi waye nak dur lo xamné daf ko ekati of course dina dundal njabotam gi waye nak jam yi nga xamné dañuy ñew amuñ luñu lek wala amnañ ñuy soxla ñoñu tamen daf leen daan dimbalé di leen jox so joxé gi nga xamné yang ko jox jam yalla yi lool moy tabé gi dimbalé bi nga xamné yang ko dimbalé ñi nga xamné dañ ko soxla lolu moy tabegi waye leneen li nga xamne mu ci bir lolu dundal sa njobot la lolu yalla dina la tiabol waye nak bu deme be nga ko tour nak su boba tamen lolu ñaawna torop because amna keer yo xamne amna yenn ngon ci wéri koor deug deug li ñoo doge suñ lako wonan yow ci sa bop do contane
su boba do bëgg tour ben ñam waaw fiñ nekk ni muy Europe deug la am nañu ñaka waye nak masha Allah fi ku tok ne awma luma lek yombut fi so mota xet li biñu gëna def danaka ci suñu réew la gëna dem waaw ñuy set family yi nga xamne deug deug ñom ñom ñoo deuk ci neighborhood bi ta xam nañ leen da inma sadaqatu dal lil fuqaraahi lol la alquran wax sarax dal deug deug way ñak yi nga xamne ñom gor lañ dañ ñak be pare nek gor am tam or la ne li ñi lek doyut dem or la ne li am doyut way nak rus nañu ñew taxaw sa buntu keer ne la mayma illa go mën na taxaw ñoo ne la sarax ngir yalla ki gumbo mën na ñoo ne la sarax ngir yalla ki tank bi li mën na ñoo ne la sarax ngir yalla waye amna jëm yo xamne ñu ngi dend ak yow suñ añé duñ suur buñ réré duñ suur buñ nané duñ mandi te rus nañu ñew gor lañ rus nañu ñew ci yow ne la mayma ñoyu gor lañ ñoñu ku leen xam rek jar nañ di xettali bu baaxa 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 ba te ku ko def ci wër wi ni yalla daf koy fulalé yalla neena wéri koor moy wër wi nga xamne boy ci defé lu baax kuy ful fay la lu baax te damay ku suma ko fay dama tib rek di joxe du xawma ñak du mako konté su du wéri koor suma la fay ben bu baax ma fay fuka waye suy wéri koor la suma la fay dama tub rek joxe te ki tib joxe nak xamulo ñaatalam la jox to kon koku lu ko neex mu jox la motax mu ne buñ ci defé bakkar yi tamen daf koy dabul te motax nañ ci baye suñ xel bu baax li ñi def ñu jangal suñ jobot gi tam ci biir keer gi né du luñ bëgga rek am ko déggal ñu ngi or wayé nak nañ em ci li nga xamné wéri koor wéri économique la sax nekk wéri yaqa wax di ko neex yalla kon bu ci kenn déssal ñam yo xamné or na la né bu togué ñaari fan ñett doto ko lekkati nga dem touriko tour nga aléni jambour bo xamné mom la la yalla joxon né nang ko seddo ak ki nga xamné mom la la yalla bolé fini ci ko suuf muy jaamam yi nga xamne mënon na leena jox comme nim la joxe waye nak mu xagn leen dila setlu yow fo tollu ci mom yalla yalla def ñu ñu nek nit ñu ciup ta bax lolu jarna di ñaan yalla fuñ tollu because nit ki mënu lo xey rek na dama bax waye always jarna di ñaan yalla ne dam dam yi tolof tolof yi ni di ñaan yalla yalla di ko teggel ñuy mëna dox ndank ndank di ram ndank ndank be bañu solo jikko yu bax yi ñu soxla yépp because yoy yépp ci ñak adabul islam ñak jikko islam motax yu bari ñuy ko def fekkate dañu ko xamul waye suñu lambo won jikko islam rek yu bari doñu ci fekk mo li gaay di wax rek always ñu né jigen li muy rawé morom buy sangu du ko simmi ñu bari diko fogg lu nekk waye du dara moy jikko rek jikko kenn du ko sol bem yag nga ne ma ngi sangu ji timmi ko tek ci ko lal bi dem sangu ji dede da nga fo dem yobbu walé ko motax bax fo dem yobbu walé ko yaru fo dem yobbu walé ko jup fo dem yobbu walé ko nekk ci yoni yalla yi tamen bu lako yalla meye fo dem yobbu walé ko dara du lako yakal ak fo meuna nekk nak ci ko suuf jërëjëf antiga sam légui fu nekk ni comme que rek yefi jigen surtout ma jigen xam nga rek ni suñu affaire na ni koy défé rek bu gon na rek bala time bi légui tay mu jamm ni bala time bi di jeex nga yokkani rek no yokkani ci suñ diine yokkani ci li nga xamné luñ wara moytu la yokkani tam ci li nga xamné luñ wara gorgor la surtout ma ci biir né di sey yi sax ko bu gon nga waxtana ñu jigen ni tuuti bala ñu plus programme bi degal waaw jigen mom suma ebo sax ne mom mo def bopam jigen rek waye jigen nit la rek comme nit ñi yalla ba muy oté dafa on nit ñi ñepp la o waaw so bi muy joxe l'islam tamit ñepp la ko jox gor du wax ashhadu an la ilaha illallah jigen wax leneen su ko ne ashhadu an la ilaha illallah jigen daf na ashhadu an la ilaha illallah gor di julle non de jigen di julle ni li nga xamne mom lañ sante goor yépp mom lañ sante jigen motax dama lay wax always mané jigen waruta ñak el bopam fayda be dess gannaaw ci li nga xamne moy li yalla santane because li yalla santane lolu rek fofu lañuy jëlé iw fofu lañuy jëlé baax fofu lañuy jëlé jup
fofu lañuy jëlé li nga xamné moy tax yalla gërëm ñu fofu lañuy jëlé tamit li nga xamné moy tax l'islam ñu mëna nek good muslim because good muslim nekul rek ci man julit la wala suma ya julit la wala suma fa julit da because yonnate bi sallallahu alayhi wasallam neena fatima mune ah mune ko domam la fatima ya fatima mune ko naam mune ko numa la defal dara ci yalla suma ale lo bëgguma may la suma xam xam lo bëgguma wax la suma am am lo bëgguma jox la waye nak ci yalla munuma la defal dara ludul lo defal sa bop so kon jigen fu muna nek rek ne gor gor lo ci anam bi nga xamne mom lañ ko santé deggala nak li gor ñe def duut mom la jigen ñi wara def fu nek dedet ci jaamu yalla rek lañ la wax ne amulen outé waye nak su lolu passé nak ya am ngeen outé because su boba war nga am melokan bo xamne xagnna gor amuko war nga am mbay rus go xamne xagnna gor amuko waye nak nga try pour yow because example nga yaay example la ta example bo xamne la hukama arabiy dañuy wax ne al umma al ummu madrasa isa a'dadtaha a'dadt sa'ban tayyib al ara jigen école la school la soko jagalé rek jagal nga nation nation bu baax sax machallah because moy school bu ñëk bi ci biir kër gi yow fim nekk boko sello bu yaay ak papa bu ñëk ci biir kër gi li doom di top yaay li ci ëpp li muy top yaay mo ëpp li muy top papa dañ leen légui la goor ñu commencé fuñ toog ékati seen doom fuñuy genn and ak mom fuñuy dem and ak mom miner ko way bu ñëk nga xamni miner gi ñun rek la fuñuy dem ñok ñomay and fuñuy ékati ñok xamako ékati door ñun rek lañ xamone fuñ jaal ñun lañuy top so motax nak school bobu nonu buñ ko yaq yow bo solé bo boko sel bayil xel rek xalé yu bari boko sello dañuy imiter ni nga solo xalé yu bari dañuy imiter ni nga waxé xalé yu bari dañuy roy li nga def boko bayé xel so su boba nak nga xamné yow isi nga fi keneen gannaaw isi nga fi keneen nak so yow tamen war nga set fi nga tek sa tank because boko setlu wul rek mom ci bopam ding ko lor elek ta boko loré rek yow di nga am bakar because mom xamangut munangut boko xamalé munal ko be nga xamné dem na bem mag nak wéci bopam nak su boba mom moy enu bakari bopam waye as long as mu ngi touti nek ci biir kër gi su boba yow war nga wéci lu bare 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 ci sa doxalin ci sa waxin ci sa jëfin dama ko day wax gaay mané len always légo len nga dégg téléphone mi nak kar xal yaay bi yurlu né dom bi waxal né nekuma fi so awa imi jall né suma yam né neku fi waaw am no min sama tay yoy noné yépp jar na di bayyi xel bi nga xamné do ko dugal ci mayni xalé bi xale bi loko jëmbat rek mom souf la lo jëmbat ci bopam bi rek lolo fay sax so mata yoy nonu yeb nañ ko baye xel bu baax ñun ñi nga xamne ñoy yaay yi xam fi ñi tek suñu tank yi su lolu passé negi sey yi mom ya man li balena ñaax rek moy yeen ñi ci tollu rek ya gor gorlu rek la leena ñaax because ya fofu la nit di amé banexi elek fofu la nit di amé njëriñ elek légui nak li yaq aduna bi moy sey loof lañ ko tuddé waré na fi at yu bari yam bu nek rek suma waré jigen ñuma isil len flower mané len légui sey yi flower la flower la dox ci boka di atiga ci loof ci fa neex ci boka waaw ci la boka way loof fi flower boko téggé ci pot bi soko don suxat sax du fi am wér awade dama na ko ne fi hel nga am loof bo xamne ci bir xol bi la neka du dem ak su ko defé yeen ñaar ñepp ngeen am ko motax alquran mom bi muy isi loof mom mi xam loof yalla mi xam luy loof mom bi muy isi loof daf ne waja'ala bainakum mawadda wa rahma waaw tiofel la duggal ci yeen seen digante tiofel la fa duggal be pare
be nga xamne sopante ngeen bem or mané ciofel gogou concrète na ci yeen ko defé nak ma isi yermandé nak dougal yermandé yermandé bu xasse dougi ki nga sop fa nga yerem ko mashallah fa nga yerem ko way ki nga bëgg légo len nga méré ko way ki nga xamne yow ya ko sopal sa bop sa ciofel la yow amo sago ci mom koko ling ko méré duy bari waaw te bu tukke nga nam ko te bu la sore tamit nga gaaw yakam ti pour mu delu ci ci yow so mata nañ tra ñu bil lolu ci bir keri ta man dama day wone bu ko jigen ñi rek bil legi man lim li xew daf ma metti neexuma moy jigen ñi niñ ko defé naan nañ ko defé ni pour faatu de yoy non yef waye nak dama ne nañ bil good relationship bo xamne ci bir keer gi ñun ñaan ñepp dañuy am ciir ci biir kër gi am respect ci biir kër gi am be ma wadda bobu dugg ci ñun ciofel gogu nonu dugg ci ñun su boba da nga gis ne sey bobu nonu oh so many dafa friends anti gas okay xamna dal di ko ci wat lesan anti gas di jégal fofu nonou dafa freeze na lost my connection fofu nonou para ma try to aha mo go dede bax na ñewat na sa waaw li dess bari na wala dede li dess tabare tu dess tabare tu ci kané ñu day contane da ma nga duggé ci ciofal ge yoy ciofel xam nga ba nga ni ciofal rek ñu jigeen yi ñepp jog nak ñepp ñew tok wa ciofel dal mo gëna important dal taxel be nga dugg ci xol yi sa partner dal momit mu taxé ba duggé ci sa boss ngeen bil fa mbugel bo xamné dafa last forever du nekati mbugel li falawa way dafa nek mbugel li concrete amen ni boy tabax sa keer li nga bëgg rek moy nga jéké concrete ken du dem outil dom ne ma nga tabax suma keer so yoy non yi nga xamné bëggloko ci li nga mëna gis bu ko bëggal ci li nobu mo gëna important so na jigen ñi muñ tamit nañ yoko muñ ba nañ yoko muñ xamné aduna bi li fi nekkon demba rek liko jagalon demba rek moko jagal tay goor ñi tamit nañ yok sen muñ yok sen la bir ci njobot gi ñen jema uuf jigen ñi son nañ rawati na ñi nga xamne ño nek bir Europe amé njobot ñu gëna son na ci ñi nga xamne ño nek Africa da ñu ngi taxaw ci sen njobot taxaw ci sen diina taxaw ci sen liggey so yoy nonu yep ben jigen bu ko dajale di daw ñetti daw yoy nonu yep every day nga ñew wara togg wara raxas wala def lu nekk ci biir kër gi ta amuloko lu dimbalé yoy ñoo da fi niñ ko xamé la nekk Gambie nekku fi Gambie wala né nga koti koti so amul yow lo fey mbindan sa nga outil ko lu dimbalé ba nga am kula fayal sa mbindan so xam nga yoy ñoo yépp mëna dimbalé nit ki way fi yoy ñoo yépp dara nekku fi yépp ya ko defal sa bop ba wat Imam Tierno ka bimu fi ñëwé dañ dem ci benn kër ñul la lekk be paré waji jog rek téggi bool yi lalike yi di munako ah bi dé neexna ma ah bi neexna ma because dimbalé dafa am solo dimbalé dafa am solo té nit ki nga dimbalé dafa tax mu gëna sawar dafa tax mu gëna am bëgg ci li muy def everyday waaw so kon responsibilité la yen ñepp yena ci wara taxaw muy goor di jigen yen ñepp ci mëna taxaw be ba njabot gi di maggé ñomi tamen ñomi ñu jël sen responsibilité yeah so ñu su nekk ne question yi jeex nañ ma jeexna jeexal fi la jeexal sax di la bëgg dama la doon bëgg gëré sax di la santa bu baax di contane trop waaw di la gërëm di la santa di la wax né jërëjëf ci sa téway bi tay jàng nañ ci lu am solo nga nekk jigéen ji nga xamné nekk mak nekk yaay bo xamné nit dañ la naw man suma la gisé rek contane parce que na yow jaamani té waté yow fokk na stopom suma la gisé rek contane té ba légui nak ma nga fama né won nak
jadi nak kalau le des am na lolu dina ñew dina ñew waxtan nañ ko de wax na la ne kala bi bis ma koy ajo fo man nañ li fa fekk da fa wara gene lool la yalla bëgg sax waaw lool la yalla bëgg sax yalla mom lim bëgg ci jambi rek moy jambi gisul won nima la tégalé wéri koor waaw na bur rek ne len dama bëgg ngeen dem aljana waye dama ne dama bëgg yërem leen ñu ne waaw dama bëgg balal leen ñu ne waaw mu pouss leen bañ dem aljana yalla dafa bax yalla bo bëggé rek mu dimbalé na mu ne bo dawé ben step ñew ci man rek man ma daw mile ñew ci yow non la yalla mel to kon yanna yalla isim li nga bëgg yépp waaw yanna ko yalla def ci li nga bëggé tam neex borom bi subhanahu wa ta'ala ñu tejé ci li nga xamné mom la yonenti bi wax sallallahu alayhi wa sallam dafa musa ek ci min baram bi ne amin gayne waw modelu egat benen step ne amin gayne waw modelu egat benen step ne amin ek ci kaw ne gay dole ma laaj bima do wax amin ni nako lan la mune ko xamne jibril la don ñaan ne na wax amin ci ñaan gogu non ko xamne wéri ko fekk na la ci kaw suuf be wéri ko jeex ta yalla faru say bakkar te xadi ñeel na la na wax amin ko mune ñaarel bi daf mané ko xamne degg na sa tour muy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam te lol mo gëna sat nekkani da nga degg julli di tok ci place ñu degg ñu tuddu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam do degg ken ku ne sallallahu alaihi wasallam mu ne te xadi ñeel na la bu degg ñu tuddu suma tour te julli wulo ci mom waxuko de yalla moko wax mu ne ñettel bi moy ko xamne fekkene dundi ñaari way juram muy yaayam ak papa dañu ñu genn aduna te gëremuñ ko te xewa di ñeal nako waxal amin yonent mi ne lolo taxon may wax amin so motax yalla lu ñu digal rek ngeeriñ ci nekk waaw to kon nañ gor gor lu bu baax neena way jur yoy ci nonu sax dem na be nga xamne dafa isi bopam mom yalla subhanahu wa ta'ala so tek ci wayjur yalla bim tuddé bopam rek daf ci tek sa ñaari wayjur to néna ibn bañ génn aduna sax yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam néna baaxel ñi nga xamné ñom lañ ñom la xarito wonat xamné ñoñu la jappon xarit wala ñoñu ñoyo doon andi jamma wala ñoñu ñoo doon bokka fexel so amatul lo leen jox yow so amatul koko jox ci sa kilifa yi demal nga jox ko ta mbokki way jur yoy nonu wala sa xariti way jur yoy nonu kon ne gor gor lu bu baax gannaaw iiw du jeex iiw mom du jeex yow ya ci def li nga mun rek te lo ci def rek na nga fexé mu joggé ci xol bi sel set jëm ci yalla bur bi subhanahu wa ta'ala bu ko def ngir kenn def ko rek ngir yalla man amna jamono bo xamne tollu wana sumay sarax sax buguma la xol sax damay ikati rek jox la dem because boy def defal rek ngir yalla rek waaw yalla dina fay antiga bayil gay ci bir rek rek bes buma kalawo ñu xamne kalama dina jappa sax ñaka kalawo bayil len def la jappa sax dem pare ha nga secret bi ci nekk daf la gëna yonglo ah gis nga li la nga xamul lu dafa gëna yonglo borom am waaw te yalla ñew ak jamm yalla ko yalla def ci katana ami ba addi da sax fa ko ngay tout rek ba ngay dem amna ñi nga xamne ma leen damay kallu bu wa yoni ma sa meshi ak yoyu way ci lima dega moy bu fekke da nga wara dem bene da nga bëgg nek ibadu da nga bëgg kallaw meshi yoyu non da nga ko jël sanni ko warlo ko me du nonu la wa wa mes mo xam nga mom ki ci tollu mom bala bo nga ko sanni mu ko dem di fori kay bay ma sari ko adiga bay ma sari because boko ko sat boko sanni mu sanni mu dem for ko du ko gis ba jere jep antiga bo selo ne yo dox nga ci ay at be yalla dimbal so ñaanal ko ne ko am te yalla la ci yalla gene
way jerejeuf atigas contane terap ñu la yalla sey way jerejeuf bindal la tiyaba yu bari bari ba sa njabot bi ñepp ko amen amen yalla bayila fi guddal sa fan bepp kiñ ko diine bo xamne am ngeen ñu ci plateforme bi ñi waxtane yu melni jerejeen jeuf way nak comme lima ko daan waxe rek ci mako waxe last year xamna ne su nekk yalla ak yoonte ba inshallah dinañ la amaan nga ñoo ñu waxtaan because amna lu bari lo xamne war nañ ko mëna waxtane ak yow surtout ci diine bi ak culture bi dutuma ñun jigeen ñi lay wax sax ñi robbi fi ne di seen ak xam nga suñ doom yi fi ak yeneen ak yeneen lo xamne culture bi amna ci walam diine bi amna ci walam society amna ci walam so ñu ngay ñaax ci fekke mën nga ko tayé ko mune rek ngay ñew nak di ñu némé ku tuti tuti di ñu gëna yok xel dal ci waxtaan jëri jëf antiga wa ba ba na am ben problème am ben problème baxna wa jëri jëf jëri jëf deng wa baxna baxna Okay. All right. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, mbok yi kuku moy won anti Adidas lo nek ci Denmark. Gis ngeen ko tena wax na fi yu am solo, wax na fi li nga xamne lu bari lo xamne war nañ ci mëna jangal lu bare bare. Di wax ne rek ne si suma jangat bu gata ci tuuyé yi nga xamné ma ngi indi ci té diiné ci amna lu nga xamné dama koy déggal diko déggal diko ku ñëw rek nga bénn wax bi né yalla may nañu lo xamné ñi koy togn 11 months ci at bi ñu may ñu bénn at bénn wër bu nga xamné rek ku né délo ci wat leen seen xol ci man délo ci wat leen seen xol ci man ñëw leen jubo leen balu wat leen akha bayi leen lepp lu nga xamné lu bon yi dañ ko defoon dafa melni yalla mu ñoo that you still in life you don't have chances when you repent kon nak mo meuna wax moy mo mbokay mang leena ñaan ngir yalla ak yoonu tabax wéri ko rek wata tax ne ñi dañ wara jégalante axa balu wante axa ken momu sa bakken yalla mo mi bur bi karim mom rek xam nitki tan ngay dem te ñepp mom lañ fay xaar yalla yeex kon bala mu xew nak ñu ñu jéggal wante ax ñu min ko jëlé ko suñu xol yi balu ax bi bari na ndax min lay ko tamit loolu dañu affaire bu fekke yalla meen la ben wër bi ci addi ne la toñ gi ma toñ ak toñ nga toñ sa ay morom 11 months ma la may wër bi ñu nga défarat ko kon nañ leen ko défarat te min ko mo gi ñu ñaka ko min suma xalaat bu gata lay wax rek de nekuma ci lifa diine munuma fay war ken munuma fay wax ken lo xamne du suma jikko man sama bopp dama koy def waye luma xam nga xam ko te orma moy ñepp ñu ci uppa doole dañu naan balma akha balma akha balma akha te fekk am na lu bari lu ñu dëjja pour akka wëri ko ñu réñis ñu ba ci tax nit ki boone ba nga ko akha ba nga ko akha bo jigalo akha jigalo nga akha jiratu nga xaar de wer ko ci dama wer ko bu mo taxaw legi wer ko bi jeena xaar mo ko limako bëgg wax wala xaar ba def ko limako bëgg def man di sama gis gis bu gata lool de dama ko ne ci yalla di dina la bindal sa triple bata parce que dafa melni yow yabulo sa bop rek da nga yef yalla texi di jël excuse bi wéri ko bay bi wéri ko jé ngén xarama délu wat ni ma mélon kon ñakona on sa xam bi té nit ñi nañ bay suñu xel ni té ngey xol ni té né ah ki mom éfar la ki nit ku bon la ki li la ki li parce que ñu la la jullu wul wala di or té ka té yow mi julli wala yow mi or li nga def ci lu bon mo uppa kon nak comme niko fi imam kassama waxé won last week niki boy xol ak boy wax commencer ci sa bop wala nga dem di joxon nit nan ki dafa bon wala ki dafa ni ki dafa lolu nañ len balu wante akate min ko nañ len enni wante jamate min ko nañ len dimbele wante te min ko nañ len bay na xate bi ak jayaate bi yobbu wut ni fen suma life lima dinde ni man ñata wéri koor la konté la tombé moma jidou ba légui ñu mako bëggé konté kon yalla limu ma may ci time
pour ma repent wala pour ma balu akha wala pour ma djuk wala ma wicci sama doxine bari na kon nak ñu jëlé yéri koor comme que ñi bu bari passé la waye bi lañ nekkal ci bi lañ nekkal ci bi lañ gis képp ko xamné yaangi top nga am ci sa bir xol bi ne diw sangam man ko anel dama bay bi wéri koor bi passé ma génné li mako anel am la ko ñaan ngir yalla ak yeneen ta ba jëlal le ko bayé mu bëñjëri amu bëñjëri ante gas na bu am solo ñun ñepp tay suñ doon ñu may sen doyu kay dañu xol ci ñu lepp lo xamne dañ koy def ñom tam dañ koy def bo xolé ba xol nga naan ni ah du sangam da fay nan sangam da fay tuk da fay def lele wala bu ci biira biira bi 1 out of 10 da fekk ne yaay ba mu doon da 7 out of 10 da fekk ne yaay ba wala ko ko da fekk xale bi da fekk kon muy nan wala muy tuk wala muy jëfëndiko lu nga xamne mom xale bi tay loolu la xam loolu la ni fokk mu def ñu ngi bay seen xel bu baaxa baaxa baax comme nima ko waxe rek duma ci lu ko diine mënuma fay waar ken mënuma fay wax ken dara waye comme dama tok fi di wax te am ñoo xamne tan dañuy dëpp lu ma wax dama ko commencé suma bokk mais su fekke dama jéggalé man jéggalé na ngir yalla tax te jéggalé na tibé ko ci suma xol bi kon di ñaax ñepp ak ñi nga xamne ngay jéggalé ñoom itami ñen jéggalé tibé ko seen xol bi ñen jéggalé jëlé ko ci seen xol bi dafa important taro dafa important taro te bëtay leetut bo xamé né wax nga ko lu dul jikkoom jo nga ko ñax nga digantem ak ay nitam ñax nga digantem ak ay famem ñax nga digantem mom mo jikaram ñax nga digantem mom ak faram o ku mëna doon ci adina ngeetu jël sa telephone nga ballu ko ak jaral na la sax bu ko explainer why the biggest step to do it the biggest step te dama gumne lu nga jël ci tiabo moy nga jël sa telephone bu ko ko non jikalu ko ballu ko ak parce que leetut dara leetut kon nak wala ma tej ma baye Ibrahima Niass ni mom tamit ni ñu am kaad yi mo saani ci li nga xamne mom lañu ko saani assalamu alaykum Ibrahima Niass dala na la ci biir tej alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu fatumata ku ko nuy na la di nuyu sa setan kadi mo la baale di ñimantalu xaar ba ci ending bi rek nga fofu la fa de nexe rek mo dugal rek sara tuti ci gi sa kër la ya ko mo ci lo fi dogal dogal ko dafa benni yow mi ne rek yow yaay jikkat ci keer bi sayu la nexe rek joxe defat sayu la nexe dogal keer gi sa keer la rek yeena rek mo dama do ma nexe dugga te duma fogg bunta bi non la koy defe toujours adol ne bu xar ñet ndeysaan mënuma ko muñ dal aji gas ñu ko ñaanal yalla diko gërem diko sante waxte jigen la bo xamne jigen yep bu mel ni mom kon aduna bi dina neex lu lewet nga gis ne kula biir la yo xam nga ci dara anyway so demé dekam gamu gim de organize fofu Denmark no dang ko yeureum fu mu tedde sax mom dukoy am yeb mu ngey topato jami yalla te doko diga mu complain ni ko bal te borom xam xam la ci borom xam xam iliman ni musti jange fofu la jange diine ne ko ne ci dara yu ndaw yi ba dem libias university ci top of jangal dina mufti la ning ko gis ne amul jigen naka lañ ko oyé mufti bu jigen naka lañ ko do oyé ci arab dina ko mo xal mako di masculine wa xamane dal jambar la borom xam xam te astabim waxtane lim waxtane ci ramadan ak correction ci ñu ko laj yeb ma machallah rafet yo tamen nga jog di sara ya nga sara sara bo xamne suma yaram da ci taw ma bu ko ci jog tut moy dis balu wante xatun lolu nekul lu ndox deug ngeen aji gas mune nga kër kër ci ci aduna ligéyal ligéy jamo yalla ak wirda ak di or ak gene asaka def lu nekk nga dem bi yeppé ko borto lolu am na ngeen ndox bi febor bo ngay ko febor moy ax parce que yalla mune mom bala mo rek la ken mom ila man atallahu bi khalbin salim nga ñew ak mom ak xol bo xamne xol bu clean la dara taxut la su boba nak la yow soga jëfante yow daay rek Fatma ta man aji ma ka ñona ci kanam yalla taxaw yalla ne ma lo indal manako man orna fat tombe na fan wéré wéré koor wala juroom fukki wéré koor yo
yep orna namak dana wala ya tayum mune wa fekke won nga fan wéri wéri koor or nga yeb nak defo nga fal ma ko ko lo xamné da ci génné jox gi door la de génné gi door la ba balang ba reus su boba noy def xalal tax ñun ñu ko lay xalat bu paré duñu lay doy titel duñu lay ragal lo daf ma lay jaax kon am nañ ci opportunité yow wax nga ko légui ni am nañ ci opportunité pour mëna balu wante Allah té mu sin té ñu gom ko mu nekkal lo xamné lolu war nañ ci profiter té ko xamné nak wax nga né balal nga mako aha affaire yi jéna dafa wara jéx waaye man luma mënu ta understand moy nga nekk julit ma nekk julit ana diw sangam luma ko mësa balal aha wala diw sangam luma mësa juwo yamo lolu orut lolu orut den lañu ci Yalla musal Fatma lolu la doon dolle parce que waxtu bi tay buguma nga yag fi yaangi bu gëna tecc man ci la dugg waye dal war nañu baax suñu xel yi fanaw di la ñaanal rek Yalla sa taxaway yaga di ñaan Yalla mo meñ ñu fekke Ramadan yu bare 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 Yalla may la wër ak wër la barkel sa ñu jabot yépp Yalla def ci leen mak def leen ay mak ñu am barke ya rabbi plateforme bi comme ni ma koy ñaané toujours wala suñu plateforme bi non la ko ñaané Yalla doon be melni BBC Yalla mën nako ay na bala nga dem mais ma 2 minutes of your time rek ma dal di indi leen link di la gërem nak ñom Ibrahima Niass di la sante bu baaxa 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 di wax ni rek bu fekke ñu melni yow bari nañ fi yu bari ci adina dina fi gëna nawé nga kilifa li tax mo ko xamna ko tay buñ né imam buñ fi jub de xaral buñ né imam Ibrahima Niass wayé tamit ko imam mën nga fa tok parce que amna lo xamné xam nga ko té mën nga ko di la gërëm bu baax parce que li tamay wa limay wax ci ma ngay djégalu ngir teklu ma tuti rek fan yi passé ubu len wonné suma digënté ak djëbëkulo neexu ko xaral Ibrahima Niass liko ñaxal ni xal bu ne dañ joté ci wéru koor lañ nekk joté woy dara dox ci ñu dañ suma digeer bokk la wax fa am pause bu ngi gis rek mo bindon neexuko mu daldi ma o edama ci ma jaay ko digeer bokk ñu yuxu wante u santé ma daldi gis ma bopa tek téléphone mu daldi gis bopam tek téléphone bi way joté woon dara ci benen bokk gis nga seytane naka la duggé fofu fu ndaw dara ko bala lo mo ben problème way gis na ko sopp rek mu am bena pause buma defone rek mu nakari ko mu daldi mako wax oyatumako momi oyatumako tay ku mel ni yow taxal lolu non barki di ñu jaay ci tax o ma o de bu pulu def jamm suñu digante man naw la ci lolu namon na debo debo suma xarit la xamna ne namon nama li rek very cool gis nga nit ku deggu momul li te lolou nga mu Ibrahima Niass te ñu ci biir very cool kon nak duma ko sul dama ko wax example la nit na ben wala ñaan ñet nit ñu jangé ci buñu degglo depp li ma wax lolou dafa minné ekati len sen ci letut pour ngeen jéggelu akha ci ku nga xamni togn nga ko tay su Ibrahima Niass dafa toon ngeen def ni tay ma debo li dafa continuer te la kulaj dabo lo jote Fatma ta mo jote ko lañu balu wante ah ngeen jéggal ak té parce que amna yéna jote ñu fi nekk ci jote duñ dé jote dara dox ci digalé lu moy jiko sew la jiko nafexa jiko seytane jiko toutil wala ci na yo ya nit ki amu len problème bu mag ma ngay ñaax ñu yal ak ñu ko ci lañu ci def ni ngeen balu wante ah dara lekk xamna né nak amna ño xam ñoo topp kagn la fi yiw kagn la fi li lolou suma digante man ak yalla la waye comme que man ma ngay djegal do tamit ma ngay ñaan djegalul na nit ñi djegalu ci tammi djegalu la ñi fi ñu ko min dabo nak saf saf bala mala ba ak delu wat sen elit media def ci saf saf ñun ñoko mom dang ko satcha yobu ko ci biti del ci watal jere jeuf Ibrahima ah mo tamit ma ma sha Allah yeen tamit ya debo yeen ngeen am mat yi nan nit pour nangou ko ngeen day parce que bu len neexone di nga mané mané luma gëdel man taluma yoy waye dama len ko wax yeen tamit ngeen yeen no ba nangul mako lolu lu reey la lu for la wax deug na Allah yalla len yalla defal jamm
comme ni nga ko waxé rek problème du dé am mistake yu ndaw ak ñaka déggo rek mo fi nekk waaye yalla baxala dafa rek am na ko am na suma talibé la nak dama ko ñaanal mané fu mu def ñoo fa bindal ni bala ma akha ala sax ala suma xarit la bu ko falé ala suma xarit la ala xam na suma téléphone number yeen la ko tikal yeen la jomal di call di wax nekk ci Facebook fan ma da bal ma akha ala am na suma number bayil ala yow ala suma xarit la plan bu mu dem dal dafa wala bal ma da bal ma akha wala da fay politique waay soko bloqué la kala la gisé suna ko bloqué jerejeuf ñass comme do ko kay yeen mi sétane ziar na leen bu baaxa baax comme ni wa ko waxé won di jéggelu ak nak bu féké wax na ko lu nga xamné waruma ko wax ma ngey jéggelu ngeen bal ma ak bu féké wax na ko lo xamné nak lu la wara wax nak ah ñu jangé ci rek té jëlé ci dara ah di wax né rek dig na leen dajé xawma nak suna élect di wax né tamit né imam ibou ndour mi nga xamné mo nek Ireland moor na ñew elek waye gis ngeen yaayam leysan dafa gañu diko jale ci dëj bi diko xone yeen ko yalla xare adina te yi ñi saraxam yalla ci loxo ñum imam ñoo wax rek ñepp mom lañu xaar yow nak bo bëgge yalla bëgga yow yaay ñaka parce que yalla moy jël di wax ne xit ne lolu motax duñu mëna liñ elek indi imam ibou ndour waye nak ma ngay try pour indi benen imam comme ñu ko dété rek aljuma bu ne ko def ñu am imam bo xamné dina ñu waxtaan ci diiné ak wéri koor bi gannaaw loolu next week tam am nañu line up dina ñew so ni lañ ko défé rek ba wéri koor bi jeex man di jéggalu ah comme nima ko waxé won rek di jéggalaté jëri jën jëf kon nak digna leen dajé ba bénéñu assalamu alaykum Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم, شهر لذيذ فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran believers in this holy month. شهر رحمة وريح بك يا شهر رمضان بك ورجي لقاء قرب ربي بك روحي وقلبي قدس رمضان To my creator, for you, my soul and heart.